بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. bokk yi noo ngi leen di nuyu bokki taalibe yi déglu ñëpp. kon ci noonu ko sëriñ Assane waxee rek foofu nu toll woon ñuy wax ni li xikma ci jàng siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xikma bi nekk ci xissa yi yàlla di nettali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran xikma yi ci xissa yi ci yàlla di nettali dafa am lu tax mu di ko nettali yonente bi. la tax mu di ko nettali mooy bëgg nit ñi def ko ak waarukaay gu ñuy waaroo def ko ab seetu bu ñuy seete bëgg it nit ki di déglu xissa bi jàng ci tayam ndax da di yoon wi nit ki jaaroon fakktalu ca nga topp ci ginnaawam gis ne fakktalu na loolu dana la woon aw yoon ba boo ñëwee fa mu fakktaloo nga mën ko moytu yoon wi nga xamante ni nit ki bi mu ci jaaree jaar na ci ba àgg fa mu jëm te amul benn jafe-jafe loolu dana la dimbali yow mi topp ci ginnaawam ngir nga mën a jaar ci yoon woowu xam ne yoon wi amul ay pakk amul ay jafe-jafe kon xissa yi yàlla di nettali yonente bi ci alquran loolu yi mooy xikma bi. ñu itam buñ jógee di jàng siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy bëgg xikma boobu yi am ci waaye du càggee ni dañu koy wax rek mu doon waxtaan wu ñu toog waxtaane ko nit ñi déglu ko mu neex ci ñoom ñu dem mu jeex déedéet dañoo bëgg di jàng jaar-jaari yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir di xool moom yonente bi ana nan la daan dunde tàmbalee ci ak ndawam ba ci ak magam nan la daan dunde ci biir société bi mu daan dund nan la daan dunde wàllug économie nan la daan dunde jëkk yàlla di ko terale yonente gi mu ko terale ana ginnaaw ba mu ko terale yonente googu lan moo soppiku ci ab dundam nan la daan doxe ak mbooloo mi mu nekkaloon ci jikko yu rafet nan la fekkoon monde bi moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko yàlla yónni nan la doon fexee ngir soppi mbooloo moomu ci jikko yi ñu daan dund te dëppoowut ak jikko yi yàlla bëgg ci kaw suuf ana ci yan pexe la jaaroon ngir soppi loolu ana fan la jaar ba gindi mbooloo mi mu gind ba jamono bi ñu toll mën nañu jullit yi mat nañu 1 milliard et quelque ñëpp di jub ci jubug yonente bi sallallahu alayhi wasallam ana fan la yonente bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon ba liggéey bu rëy boobu yonente bi nit mënta ñàkk ñu ko contre ñi nga xam ne dañu ko weddi woon ana nan la jëflante woon ak ñoom ñi nga xam ne dañoo nangu wuyse ab wooteem ana nan la jëflante ak ñoom ana lan moo xàjjale ak yonente gu jóge ci yàlla mi nga xam ne hakim la alim la te li muy indi luy nuru ay neen du ko jaare ci kanam du ko jaare ci gannaaw ana lan mooy xàjjaleeg diggante nubuwaat yooyu ak falsafa yi nga xam ni moom la mu fakkiroona yi tërale seeni dondeenu àddina maanaam lan moo xàjjale diggante ak nubuwa ak xalaatu doomu aadama bu am xalaat rek di tër yooyu yëpp lu ñuy jànge la ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam donte du dikk tey du matale tey ji it ci dërsi yi ci kanam danañ ko ci jàng ci biir dundam boobu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tàmbale ko ci ba muy doon gone gu tuuti wala sax ba muy door a juddu fi mu jaar ci ak ngoneem ba ni ko nubuwa gi ñëwale ba nim ci ko dunde ci njëlbeenu Màkka ni mu demee Madina ba ni mu wujjee boromam bisam yu mujj yooyu yëpp danañ ko jàng ci siira yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye lu mu ci wax doon dafa am luñ ci jubloo jànge ci li ñu jàngoon ci gannaaw muy tàmbale ci marxala fi mu juddoo ba fi mu gàddaay ñu bëgg cee génnee ay dërs yoo xam ne day am luñ ciy jàngate jubluwuñ sax ni dërs yi danañ mboolem li ci nekk ci luñ ci war a génnee danañ ko mën a génne de suñu xel du matale lool waaye ci kem li nu yàlla xéewale ci ak dégg danañ ko ci génnee leeral ko nit ñi li ci des ñu bàyyee ko mbokk yi kenn ku ne boo dégloo siira bi du ñàkk sa dégginu bopp woo ci dégg mën na am sax nga dégg ci junni déggin yu ëpp déggin yi ma ci dégg ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni rubba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu nit ki mën naa yor ab fiq yóbbu ko ci kooku ko gën a dégg kon damay indi fiq bi
waaye maa ngi am yaakaar bokki jullit yi déggin wi ma ci am ñu dégg ci déggin yu ëpp yooyu ba njëriñ li mën a gën a mën tasaaro loolu rek mooy yéene ci ñu tàmbalee ci tomb bu am solo muy mboolem historiens yi ak bindkati siire yi dañuy tàmbalee ci di tudd askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu dafa yell ci sàkkukatu xam-xam bu ne mu am ci ab gis-gis am ci ab settantal ndax bu ñuy tudd yonente bi tàmbalee ci tudd aw askanam ni mooy Muhammad ibnu Abdillah ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashim ibnu Abdul Manaf di ko topp ba ci ñaar fukkeelu maam ak benn foofu ñu yem yonente bi moo daan tudd ay maamam bu masaan agsi foofu yi ci Adnaan fi la daan taxaw daana leeral it ni Adnaan moomu ci waladu Ismaayil ci la bokk waaye bu ca masaan agsi nag day taxaw ni kasaban nassaaboona daane waaye nag nettalikati askan yi nag mën nañoo fen foofu rek lay yem ñu dégg ci ni kon li tàmbalee ci Muhammad ibn Abdillah ba ci ñaar fukkeel bi ak benn ci ay maam loolu moom leer na nattali amu ci waaye nag la ca tàmbalee ñu di kon tudd ba muy àgg ci aadama rek loolu moom ay lënt am na ci mën naa wér mën naa bañ a wér fii daal la yonent bi daan taxaw waaye nag li ma jublu rek mooy lu tax historiens yi ak bindkati siire yi di tàmbalee ci tudd ay baayam ak i maamam ndax loolu mën naa yóbbu lenn ci nit ñi mu andil leen am lënt ci ñu jàpp ni aw askan dafa bokk ci diine dafa doon loo xamante ni lu ñuy xalamaale la ci diine ndax kii boobu ñu ko jox ndax gëdd googu ñu ko jox te fekk ne xalaat boobu rek moom la islam ñëw ngir màbb ko islam dafa ñëw ngir màbb ni aw askan taxawut li taxaw dëgg mooy gëm yàlla ak ragal ko ak jëf yu baax wax ci alquran ni yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa yéen nit ñi de dañu leen a bind ci góor ak jigéen wa jaalnaakum shuuban wa qabaa'ila def leen ngeen di ay peuple doon ay kiir waaye nag lépp li ta'aarafu ngir ngeen xamante loolu ci jublu ngir nit ñi mën a xamante gi mën a jàppandi moo tax mu xaaj ko ay xaaj noonu def ñu bokk gën a jege wante waaye ñëpp ay doomu aadama la ñoon mu ni nag inna akramakum indallahi atqaakum ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla ci yéen kon loolu yi mooy li ñor diine léegi nag yonente bi dikk ni laa fadla li arabiyin ala ajamiyin illa bi taqwa ab arab gënewul ab ajam dara lu dul ci ak ragal yàlla baaxub doomu aadama dañoo baaxoo di ndamu ci ay askan nga xam ne kenn ku ne askan wa nga askano da nga koy topp di ko taqdis di ko sellal di ko fóorise fóor boobu nga xamante ni yàlla fekk na ko nit ñi di ko dund mu mel ni dafa doon seen aada ju ñuy dund moo tax mu tànn yonente yi ci néeg yi gën ci néeg yi ngir buy indi ak nubuwaam it fekk na la nit ñi doon xool ci ak tànn moom fekk loola jëkk ne ko tànn ba noppi muy boole na ko ci askan yéen nit ñi tànn ni ñooy askan yi gën mu tànn ci ay yonente waaye bi mu leen ci tànnee lépp ba noppi nag da leen a defal ci ay jikko ak i melokaan loo xam ne loolu la ñuy rawee nit ñi ba nit ñi mën leen koo roye kon li tax bindkati siire yi di tàmbalee ci loolu yonente bi daan ko tudd loolu mooy nit ñi la ñu fekk ñu gëm loolu gëm aw askan di ci sukkandiku di ci ndam yàlla won leen ni leen kii ma yónnee nii ci ñi gën ci ñi ngeen di tànn ci laa ko tànn léegi nag door a indi nag la ko ñor def ko ci moom muy jikko ju rafet ak i melokaan ba nit ñi mën koo roy kon loolu dafa doon tomb bu am solo boo xam ne leeral gi da cee baax ndax nit ñi man cee yeewu man cee yeete bañ a talxiis di dugg ci lenn ci yoon yi nga xam ni lenn ci arab yi ñoo koy sos ñu di ko tuddee al qawmiyatul arabiyya am na ci ñoom ñoo xam ni lépp dañ koo tënk ci ak arab ba àgg ci am na ci ñuy wax ne hasbuna annana arabun ñun doon gi nu doon ay arab rek doy nañu te loolu day daal di léppoo ji ak lañ daan bind ci jamono yi Hitler ñu bind ne Allemagne fawqal jami lañ daan bind Allemagne moo nekk ci kaw ñëpp bu boobaa loolu day daal doon guerre boo xamante ni kenn du xam fu mu yemi waaye nag dañ ciy yeeta rek nga xam ni islam am na beneen affaire bu ko ñor bu bokkut ak aw askan bu bokkut ak al qawmi al arabiyya bu bokkut ak xeeti ras mi xew lépp ci àddina kon loolu ay tomb la rek yu ma bëggoon a leeral noonu tuuti léegi nag bu ko defee muy ñu jàll ci beneen tomb bi nga xamante ni léegi am na lu ñu ci war a déggee am ci lu ñu ci war a jàng it mooy tomb yonente bi ku teel a ñàkk ay wayjur la
teel a ñàkk ay wayjur la te teel a ñàkk wayjur daana yóbbu nit ki ci ak sànkute bu dee ci ab yar mën naa ñàkk yaru bu dee ci ku ko taxawee ba teg ko ci aw yoon it mën na koo ñàkk loolu kon teel gi yàlla teel a ñàkkal yonent bi ay wayjur am na benn xikma bu ci nekk xikma ba ci nekk mooy ki daan ñàkk wayjur lu ci ëpp day néew na ku ko yar jàngal ko daf koy ñàkk waaye yàlla jubloo wane tawxiid bi mu jubloo yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu tel koo ñàkkloo ay wayjur ba amul ko yar amul ko jàngal amul ko teg ci aw yoon yàlla ni nga xamante ne moo ko bind fas ko yéene yónni nag féete woo ay mbiram loolu kon ab tombu tawxiid la bu ñuy jànge foofu yi ci ne tawxiid bi mu jubloo jàngal rek yàlla feeñal na ko ci ay mbiram ba ca teele ba dara daat na xew moo tax mu ne ko alam yajidka yatiiman fa aawaa wa wajadaka daallan fa hadaa fekk naa la nga doon ab jërëm ma tàppoo la fekk naa la it nga réer ma gindi la te ñaar yooyu lu daan jafe la ci ku teel a ñàkk ay wayjur waaye yàlla da cee bëgg a wane xikmaam foofu te yonente bi mooy ngeen ji misaal ci ay teggin ak xam-xam akum koom ndax lu ci ne rek dem na ba giijal ci bu dee ay teggin ab yemukaay la ci bu dee xam-xam ak nubuwoo doy na ci ak yemukaay bu dee am koom yonente bi daana dem ba joxe ndoo 400 gileem ci benn jotaay loolu lépp nag teewut mu daan dund ak faqru moom ci jëmmi boppam waaw li mu daan mën naa xëy ci benn jotaay mu joxe ci lu mat 400 gileem waaye teewul ci ak faqru la daan dund daana xëy xiif lool dem ci néeg Soxna Aïcha laaj ko ne ko ndax dara néew fi mun ko dee wax dëgg dara néew fi daana xëy daana jekki bu guddi mu yeewu di doxantu benn bis mu yeewu di doxantu dajeek Aboubacar ak Omar mu laaj leen lu leen génne ñu ne ko ab xiif de nu tax a génn mun leen li leen génne de moom a génne bi ñu waxee loolu ñu ànd dem ci kenn ci benn kër ci kër yi Lamsaar yi waaye bañ demee kooka am ci mbégte lool daal di wuti ab gàtt daal di koy rey defaral leen ñuy jëfandiku ci waaye ba ñuy génn ab xiif rek leen génne woon te amuñu fenn fu ñu mën a jëm fu dul sàkk pexe kon noonu léegi danañ dégg ci li ñu jàng woon ci melukaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax soxna Khadija tànn ko jox ko aslëf ci marchandise mu dem saam ba mu ñëwee it ci biir loolu ci la sukkandiku ba tànn ko bëgg mu féete woo ko def ko soxna loolu danañ ci dégg ni jikko yu rafet dafa doon lu ñu soxla ci ab société jikko yu rafet nii ñu ko soxla fépp lañ ko soxla ndax yonente bi ci biir jikko yu rafet ci la ko soxna si tànne yëkkati àllam jox ko ci biir jikko yu rafet ak matale gu matale lañ sekkoon ci la soxna si jaar ba sàkku ci moom mu denc ko ci biir jikko yu rafet ci la ko nit ñi wóoloo woon ba daan fab seeni alal di ko dénk te booba nubuwa gi ñëwagul ñu xamee ci ni kon jikko yu rafet moom dafa doon lu ñu ittewoo rek ci àdduna bi ak fu nit ki mën a nekk dafa doon lu ñu ittewoo nit ñi ci seen jëm bopp ñoo ko soxla ñoo ko ittewoo ñu ko daan dénk seeni alal ba muy génn di gàddaay sax dafa fab mboolem ndénkaan yi desoon ci ndénkaan yi jox ko Ali ibn Abi Talib ni ko toogal ba delloo mbooleem nit ñi seeni ndénkaan doon maa dab si ñu dégg ca ni nit ki jikko te mooy am kóolute dañ ko soxla ci nit ak fu mën a nekk nit ñi ci seen jëm bopp it ñoo ko soxla ak xaqiida bu ñu mën a dund bu ñu jàmm xiram soxla nañ ko bu ñu doon ay jullit soxla nañ ko bu ñu doon ay nasaraan soxla nañ ko bu ñu doon ay yaxoot it soxla nañu nit ku yor jikko ju rafet pour mën a ànd ak moom danañ ci dégg ni jullit soxla nañ ci moom mu am kóolute maanaam na am sécurité kóolute ci digganteem ak nit ñi ba ci digganteem ak ñi mu bokkalul pas-pas sax soxla nañ nga feeñal jikko yu rafet ci diggante ak ñoom ndax loolu ñu ngi koy dégg ci yonente bi mbooloom Xuraysin biñ tabaxee kaaba gi ba àgg ci di seet ni xajarul aswad lañ war a teg te xajarul aswad mooy li gën a tedd ci birigi kaaba gi ñu ne kon kan moo ko war a teg ñu terale ko léegi bañ ne ku jëkk a dugg si rek moom la ñuy àtte woon lu mu ci àtte ñu doxal ko yonente bi moo jëkk a dugg si ñoom ñëpp dañoo d'accord ci ab àtteem te dara wëral ko lu weesu melokaan yu rafet yu meloon njëkk loolu te boobu sax bokkut ak ñoom pas-pas bu ñu war waaye dañ ciy dégg ne jikko yu rafet dañ ko soxla ci nit ki rek li ñu jàngoon danañ ci jànge ne kuy woote jëm ci moo xam diine ngay woote
wala ngay woote jëm ci ab tariixa la wala ngay woote jëm ci ngirum politique wala dara loo gëm looy woote jëm rek lim laaj mooy nga tey ndànk par ndànk dara xëyul sotti loolu ñu ngi koy déggee ci ni yonente bi sax bi ko yàlla doon yónni daf ko jox ndigalul ni ko li ngay woote na nga ko woote ndànk ci suuf nga xam da doon topp ay xaritam di wax ak ñoom ci li ko yàlla yónni ñuy nangu kenn par kenn ndànk par ndànk ba ngir loolu lépp rek mi ngi doon ragal bett nit ñi ak loo xam ne xamuñ ko woon te mbetteel kooku mën na leen a andil ñu far gàntal ko ba faaw moo tax di ko def ndànk par ndànk ba nit ñi nga xamante ne àggagul ci ñoom it danañ dégg ñu ne mi ngi woote nangam dégg ñu ne mi ngi woote nangam te agseegul ci ñoom boobu sax am na lu mu leen di jariñ ci woote bi bu agsee moo tax bokk na ci xikma ci kuy woote jëm ci yàlla ngay def étape par étape ndànk par ndànk bañ a jékki-jékki rek ni teel ni li ma bëgg day sotti mbaa àddina tukki loolu du xikma kon dinañ ko jànge ci ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam doxalee ab wooteem ci njëlbeen jànge nañ ci biir marxala boobu taxawaayu jigéen ci islam soxna Xadija bintu Xuwaylid sunu jigéen ñi mën nañ ci jëlee leçon rawatina ci jamono bii nu toll nii nga xam ni tool yi bari na ci ñu naan islam dafa joxul jigéen àqam islam dafa nangam islam dafa lii dafa laa di ko tuumal yu bari bari jigéenu jullit am na dërsi bu mën a jëlee ci soxna soosu la ci jëkk ci luñ ci mën a jànge mooy xel mu rafet tëkkuwul ci góor tëkkuwul ci jigéen ndax ngeen ji mbindeef gëlëm na mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na ci xuntima ak wax yu fekk ko fa loolu tiitloo ko ba bi muy ñëw ci këram daf doon lox di wax ni zammi loo ni muur leen ma ñu muur ko mu lox ba lox ga dal mu wax soxna si ni ko man damaa tiit ci sama bopp waaye moom moo ko dalal moom soxna sos kon ngën ji mbindeef gën a mat ci nit ñi am xel yàlla tànn ko ci nubuwa gi ba mu jaaxle jigéen na ko dalal te ba mu ko dalalee dalal googu am na ci njëriñ soxna si moo ko dalal ni ko kalla wallahi laa yuxzika Allahu abadan ni ko déedéet yow de yàlla du la gàcceel mukk ndax da nga jokk bokk da nga berndeel gan da nga fekk ku lot nga gàddu ko da nga fekk ku ñàkk nga di ko dimbale lépp luy xew-xewu dëgg yi da nga ci jàppalante ak nit ñi kon yàlla du la gàcceel mukk ci àdduna daal ni ko jógan dem daal di koy jël ànd ak moom ba ci ku ñuy wax Waraxa ibn Nawfal te Waraxa ibn Nawfal moom dafa doonoon borom xam-xamu ahlu kitaab ci la bokk doonoon borom xam-xam jël gi mu ko jël dalal xelam ba noppi yóbbu ko ci borom xam-xam bu ci war a mën a xam dara képp rek moomu xel dégg nañ ci ni xel mu rafet tëkkuwul ci góor tëkkuwul ci jigéen loolu luñ ciy jëkk a dégg la ñaareel ba it mu doon royteef ci sunu jigéeni jullit yi ndax ab commerçante la woon moom soxna Xadija da daan fàggu ba am ci cër bopp xale yu góor yi dëkk bépp dañuy ñëw ci moom muy fab ay marchandises di leen ko jox ñu di ko jaayali am cër buñ ci war a am ci buñ ko jaayee ba noppi ba ci biir loolu ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ci moom mu jox ko ab cër ci marchandise mi mu dem dikk ba mu gisee ci moom jikko yam ci gis ci la sàkk ci moom mu denc ko kon ba tey loolu ab dërs la bu ñuy jànge ci soxna si ci ni jigéen taxuta doon ab yaafus jigéen taxuta ñaaw am xel jigéen am na rôle bu mu war a suyee ci biir société bi muy dund loolu jullit bi mën na koo jànge ci soxna Xadija ci lu dul muy dem ci ay Europe ak Amérique di ko fa jànge ci te it mënees na koo roy ci xel mu rafet mi mu yor ba tànn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sàkku mu doon borom këram te booba de yonente bi amul daraja ndax nubuwwa gi ñëwagul ba kenn di ko topp amul it alal ndax ci moom la sukkandiku ci lu mu koy jox mu di ko jaay di ci am bénéfice kon xam nañ ni alal taxutoon mu topp daraja jum amit taxutoon muy sàkku ci moom mu denc ko kon loolu ba tey doon na bind bu ñu war a roy ci moom am lu ñu ci dégg ci ni léegi nit ki jamono bu ne war naa xam ni madda te mooy matériel bii xew léegi diggante ay tabax ak ay kër ak ay alal yu ñuy dajaleeg yooyu yëpp wasiila la war a doon te mooy aw yoon la wu ñu war a doon wu ñu war a jaar ngir sàkku ji dara waaye du ab yemukaay nag boo xam ne ku ci àgg da ngaa war a taxaw am na leneen lu ko gën a for leneen la ko gën a for nag
soxna Xadija moom la xam ba di ko sàkku ji ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam te mooy makaarimul axlaaq kon loolu ab dës la bopp waxuma sax jigéen ñi dañ koy jàng ci moom waaye jullit yépp loolu war nañ ko def mu doon am njàng muñ jàng ci soxna soosu ci dërs yi ñu weesu ba tey jànge nañ ci ni nit yi jamono yi léegi ji ak nit yi jamono yi démb ñoo bokk wenn melokaan wuñ mel fii nit ñi jaar jamono bii nu toll muy dara ñoru leen lu dul alal dara ñoru leen lu dul wërsëg dara ñoru leen lu dul xëccoo ay personnalité moo fi nekkoon démb ak bëkk dem loolu dañ ko jànge ci ders yi ñu weesu ndax dara loo xam ne dana soppi seenub dund lu mu mën a doon dañ koy gàntal ca saase bu fekkee dëppawul ak seen i bànneex te mooy ni Qurayshin doxe woon ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon usloob boobu du soppi usloobu nit ñi du soppiku ci seen melokaan du soppiku ci ni nit ki wala boog doxin wi nga xamante ni moom la yéefar yéeg ñëpp di ko dox nekk mooy nit ki benn nga xupp ko bu mu ñëw fekk si la mbaa nga ger ko pour mu fekk si la dafa mel ni xupp ak ger mooy ñaari mbir yi nga xam ne moom la fi yàlla andi ci kaw suuf xamuñ beneen tarixa ñetteel boo xamante ni dinañ ci jaar pour sàkkoo ko seen i bëgg-bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee di woote anduñ ci woote bi muy woote lañ jëkk def mooy dañ ko xupp ba xam xupp bi dana am njariñ wala déet ba mu amul njariñ ñu ger ko ci alal ak ngóor ak daraja waaye xupp ba amul njariñ ger biñ ko doon ger ci ñett yooyu it bi mu jaakaarloo ak pas-pas bu dëgër pas-pas ba daf koy bëmax rek mu daal ndax yonente bi da leen ni giñ naa ci yàlla ni bu ngeen faboon jant bi teg ko ci sama loxo ndijoor fab weer bi teg ko ci sama loxo càmmoñ ngir bëgg ma bàyyi lii mu nga xam ne moom la sama borom digal du ma ko bàyyee te du sama borom moo ma digal ma bàyyi ñu xamee ca ni kon pas-pas bu dëggu ci xol kàttanam yëmut ak genn kàttan ci àdduna lu dara am doole rek looloo ko ëpp doole lor nañ ko moom ci jëmmi boppam moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam jullit yi nga xam ni ñoo jëkkoon ànd ak moom it bundu xataal yu metti ak lor yu metti dal na leen ci islam waaye loolu lépp delluloo leen gannaaw dañoo muñ sàkku ab yool te xam ni yàlla ñii muñ la àndal loolu ba tey ab leçon la boo xam ne ni lu ñu war a jàngale ndax àdduna la fi jaaroon ba jàll léegi Ibnu Khaldun ab historien la boo xam ne day wax ni àdduna jamono bu ne sa démb mën nga koo jàng ci tey it mën nga cee jàngi ëllëg ndax àdduna ni mu nuroo mi ngi mel ni ndox ak ndox niro léegi lépp lu daloon nit ku sóobu aw yoon pas-pasu jullit te bëgg a dëggal lépp lu ko daloon ca jamono boobu ku ko sóoboon jamono bii ñu toll nii dana la dal la daloon kooku dana la dal léegi danañ la woyafal danañ la bund xataal danañ la lor ci wax ak ci jëf waaye nag fa ñooñu jaaroon ba jàll it yow mii fa toll foo nga mën a jaar pour jàll wenn yoon wi rek déglu leen li yonente bi wax yonente bi nee na lor nañu ma ci yàlla lor joj mësee futa lor kenn lor ju ni mel tiitloo nañ ma ci yàlla tiitloo ko mësee suti tiitloo kenn tiitloo ko ni mel daana toog maag Bilaal fanweeri bis ñëw yoo xam ne maag Bilaal duñ am lu borom mu des di lekk lu dul loo xam ni boo ko dugaloon ci poqutaanum Bilaal kenn du ko seen maanaam tuuti la ñuy yor di ci mos ndànk par ndànk diirub weer moom Bilaal loolu daanañ ko dund moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi bi mu jógee Màkka ak coono yi ñu ko fa sonal ak bunduxataal yaag ñàkk a wujji ba mu amee jaaxle ba dem Taïf far Taïf rawati foofu am na dars bu mu fi jàngal dars bu mu jàngal mooy ab jullit bu pexe yépp jeexee mu xool xamul fu muy jaar na dellu ci yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jaaxlee Màkka am yaakaar ci waa Taïf dem Taïf ñooñu raw waa Màkka ci ak gàntal ba bunt yépp sakkee dafa dellu ci yàlla daal di ñaan gu siiw googi muy allahumma inni ilayka ashku du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala almaxluqin yàlla yow de laay jàmbat nii ma néewee doole ak nii ma néewee ay pexe ak nii ma nit ñi woyafale loolu yow laa koy jàmbat yow yàlla kon loolu ab dërs la bopp dañ ciy dégg ni jullit saa bu demee ba gag xool bunt yëpp mu sakk na delluwaat ci yàlla rek moo mën a sakk jaar bunt yi won ko ab bunt bu mu jaar jàll loolu ab dërs la bu ñu war a jàngi foofu yedd gi
yàlla yeddoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci sababu Abdullah ibnu ummi maktum loolu ba tey am na luñ ci war a jàng ndax danañ ci gisee ni nit ki daraja ba mu mën a am moo xam ci wàllu xam-xam la wala dafa am daraja ngir diine jum am ba nit ñi réel ko mu am daraja ngir diine jooje wala daraja jum mën a am ci wàllug màdda te mooy alal ak lu mën a doon lu la mën a may alal rek léegi war ngaa bàyyi xel ña néew doole bay jëflante ak ñoom jëflante nit ak nit te yàlla képp tax dërsub Abdullahi ibnu Ummi Maktum mi ñëw ci yonent bi fekk yonent bi wax ak kilifa yi Quraysh ñëw gi gumba googu ñëw doon ak gumba ba noppi doon ak faqiir xatal gim xatal jataay bi ci moom ba tax mu soppi xar kanamam wëlbati ko woon ko gannaaw yàlla yedd ko ngir defin boobu mu def loolu dafa doon ab dër si bopp ku ne rek war nga ci jële am njàng ndax yàlla moo def adduna muy ay étape ku ne rek am na ku la féete kaw am ku la féete suuf am koo xam ne sa morom la yéen a toll benn boroom xam-xam bu wax ni wamal mar'u illa wahidun min salaasatin nee na nit ki kenn rek la mën a doon ci ñett ñi ma leen di bëgg a wax wamal mar'u illa wahidun min salaasatin sharifun wa mashrufun wa mislun muqaawim ñett kenn la ci ñett ñooñu benn nga nekk ci kaw mbaa nga nekk ci suuf mbaa nga ak ki nga tollal ki la féete kaw ak ki la féete suuf ak ki nga tollal kenn ci ñett ñooñu nga mën daal ni fa amma alladi fawqi fa arifu qadrahu wa atba'u fihi alxaqa walxaqu laazimu daal ni nekk ci kaw mbaa nga nekk ci suuf mbaa nga ak ki nga tollal ki la féete kaw ak ki la féete suuf ak ki nga tollal kenn ci ñett ñooñu nga mën daal ni fa amma alladi fawqi fa arifu qadrahu wa atba'u fihi alxaqa walxaqu laazimu daal ne ki ma féete kaw damay xam darajaam jox ko àqam ndax àqam dafa war yàllaa ko wàcce ci kaw suuf mu doon lu war wa amma alladi duni fa in qaala suntu an ijabatihi irdi wa an la malaim ki nga xam ne moo ma féete suuf it bu waxee danaa ñoŋal sama ber ci tontu ko ak di ragal nit ku ma yedd daal ni wa amma alladi misli fa in zalla aw hafa tafaddaltu inna alfadla bil xilmi xaakim ki nga xam ne sama morom la it benn mu jóom mbaa mu rëcc le lu mu ci mën a doon bu ko defee dinaa feeñal sama ak ngëneel sama diggante ak moom ndax ngëneel mi ngi nekk ci ni nit ki lewete ak ni mën a jéggalee ak ni mën a jëlale kon foofu danañ fi jàngi dër suub ni nit ki fu mu mën a toll ak dara ji jum mën a doon rek war nañ bàyyee xel ñi ko féete suuf ngir jox leen gëdd gi ñu am gëdd doomu aadama te jamono bi ñu toll ñu ngi dund jamono bopp daanaka nit ki bu amul ab cër ci alali adduna kenn du ko gestu kenn du ko limaale ci dara dem nañ ba sëriñ gii ñuy dund sax dañ sëriñ ba nga xam ne yorul dara nii di dund xañ ne ku ci dund tasawuf bu jëkk jëkk nga xam ne ñaari dërëm yoroo ko nit ñi dañ naan kooku bu mënoon a ñaan boppam lay jëkk ñaan ba noppi léegi duñ fa jaar duñ benn baat duñ la ko wax ndax dañ naan li muy woote wérul te fekk ne wàllug màdd ak wàllug ruux dañoo bokkul ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni adduna bu fekkoon ni dana peese fa yàlla kem laa fu yoo rek ab yéefar du fi am góoxum ndox bu mu góox alxayaatu ruuxiya te mooy dundug ruu mooy li nga xam ni mooy liñ nekk ci njëlbeenu li yonente yi doon woote te it dafa mel ni ruu ak màdd ñaari wujj lañ yoo xam ne loo ci d'accord koo ci d'accord rek kajara du ngeen mën a def du ngeen mën a def moo tax nit ki saa bu dundalee wàllug yaramam ci lekk ak naan ak nelaw xool lu rafet ak yu demee noonu bu boobaa ruu gi dafay daal di gëmm waaye saa bu dundalee ak ruum ci xañ ko ay bànneex muy néew ak lekk néew ak naan néew ay nelaw néew ab jaxasoo bu boobaa dañuy gis mu mel ni lu rayee yaram wi waaye nag dund googu dafa gën a for jëmmi doomu aadama dañuy wax ni ñett yooyu ci lay dund muy al xayaatu ruuxiya wal xayaatul aqliya wal xayaatul badaniya maanaam nit ki ci yaram lay dund ak ruu ak xel yaram nag lekk ak naan ak nelaw ak xool rafet ci lay dund bu dee xel moom ci xam-xam ak gëstu lu ci aju ci lay dund bu dee ruu mi ngi dund ci wàllu jaamu yàlla léegi nag nit ñi dund googu ma jëkk a tudd muy dund gi nga jëkk a jot rek muy dund yaram daanaka moom lañ moo leen gën a ñor waaye nag dërs boobu bii nga xamante ni yonent bi mi ngi doon wax ak kilifay Xuraysin Abdullah ibn Maktum ñëw bi mu ñëwee mu xatal ko ba tax mu
mu won ko gannaaw daal di ñëkkal kanamam te yàlla yedd ko ci ab dërs la bopp waras na cee jëlee njàng mu bare bare ci jamono bi ñu toll ak nii madda ëppe doole dunduk ruux. na benn bis may wax ak sama benn xarit nii ni ko yow ni ma la gisee xaalis képp moo la ñor mun ma nag dafa ndànk ma wax la li tax xaalis ñor ma ne ko waaw mun ma damaa gis xaalis boo ko yoree bu dee nit ñi ñuy tuddee nit yàlla boo fa demee da nga jàll nit ñi ñuy tuddee nit yi adduna it boo ko yoree boo fa demee da nga jàll te boo ko yor fu ci ne boo fa demee doo jàll léegi da ngay taxaw ci diggante moo tax ma di ko sàkk bëgg ko mu léegi kooku neen li tax mu bëgg xaalis moom mooy gis na ni problème bi nit di am bépp ci jamono bii ci li mu gis moom mooy ñàkk xaalis waaye boo ko xasee yor jaax loo leneen la ngay mel ak la ngay doxee loolu kenn du ko lijjanti man ko loolu mënuma ci dara ndax loolu yi nga wax ni dama ko tëg bët moo tax waaye nag siira yonent bi jamono bu ne rek am na lu ci jullit yi mën a jànge am luñ ci mën a dégge ci seet nu ñuy dunde seen adduna ba noppi te du yàq dara ci dundub àllaaxira wala tansa nasiibaka mina dunya loolu mooy wabtaxi fi ma ataaka allahu daaral axira waaye nag wala tansa nasiibaka mina dunya mooy jamono bu ne àllaaxira la jiital ginnaaw bu mu jiitoo ba noppi nag mu loolu ne waaye nag bul fàtte li nga am ci àdduna ñàkk fàtte nag léegi tekkiwul nga fab sa lépp jox ko léegi ba tey Walid ibnul Mughira xam nga dafa wax ni ci biir wax ji dafa wax ni ndax Muhammad moom bu ñuy wàccee ak waaye ci moom lañu koy wàccee bàyyi ma te man maay kilifa Xuraysin di sangu Xuraysin ndax Muhammad dañ koy bu ñuy wàccee ci moom la ñuy wàccee di bàyyi diw ak diw loolu it ba fii nu toll nii mooy dox ci jamono léegi ji waaye nag fekk ne ñu war cee jëlee ab dërsum ni ci aaya boobu yàlla wax foofu ni wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din darajaatin liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriyan wa rahmatu rabbika khayrun mimmaa yajma'uun loolu dañu see jubloo jàngal ñu war cee jàng it ni xam-xam ak alal ak daraja ak kilifteef gu mu mën a doon ndimbalul yàlla la ak xéewalam gu muy xool ku ko neex ci ay jaamam mu xéewale ko waaye tëkku ko ci diw doomi diw tëkku ko ci diw ci famille sàngam la bokk tëkku ko ci diw réew sàngam la bokk ba tax na ab jullit yàlla jàngal na ko foofu lu baax li yàlla def ci nit ki mu nangul ko bañ ko añaane yéene ko bu dee lu baax lu mu war a jëlit mu dem jëli ko te bañ koo bañ fenn bañ ko bañ a jële fenn ndax yonent bi nee na al hikmatu dallatul mu'mini aynama wajadaha axasaha léegi lu baax lu réer la lu ab jullit moom fu mu ko fekkee daf ko war a jël kon léegi loolu danañ ci jëlee ab darsub jël lu baax ak fu mu mën a nekk jël ci darsub yit ni yàlla mooy seet ku ko neex mu defal ko ngëneel ci wàllu xam-xam ak alal ak daraja waaye du caagee ni nit ñi na mu leen neexee la ko yàlla tànn di ko defee déedéet kon loolu dërs bu am solo la bu ñu war a jël ci loolu yi bi muy jaayante moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waa Madina ci bay'atul Aqaba dafa am ñeenti mbir yu mu leen wax muy ngeen jaayanteeg man ni yàlla du ngeen ko booleeg dara du ngeen sàcc du ngeen njaaloo du ngeen ray seen doom kenn du fi indi aw fenn u muy indi ci kanam ak gannaaw te du ngeen ma mooy ci aw yiw juróom benn mbir yooyu mu wax ak ñoom la ca jëkk mooy al ishraaku billahi muy bokkaale la ca topp mooy sàcc la ca topp mooy njaaloo la ca topp mooy rey sa doom la ca topp mooy fen la ca topp mooy ñàkk topp ndigal yooyu noonu ko yonente bi doon jaayantee ca bay'atul Aqaba ba nga xam ne ca njëlbeenu dina islam la tey lañ ko gën a soxla ba fii nu toll nii yii nga xam ni moo yàqoon société boobee te yonente bi ñëwoon di ko defar ba fii nu toll suñu société bi léegi loolu li ci yàq loolu ko yàq kon jamono bu neen jullit yi war nañuy bàyyiwaat xel yooyu la ci jëkk mooy bokkaale ab jullit li muy jëkk a moytu mooy bokkaale na fab yàlla xam ni mooy yàlla lu du yàlla du yàlla Sëñ Bay Jaxate wax ni jullit du yàlla yéefar du yàlla dara du yàlla yàllaa di yàlla moom ñoom tawxiid Sëriñ Tuubaa jàngalu na leen ko ba des koy jàng ci ñoom waaye doonuñ ñoo xamante ne kenn dana topp ci seen gannaaw ba noppi di manqué tawxiid mbaa ngi di ko néewle damay yaakaar ni sax léegi ku ko manqué le xaj na ñàkk goo wax ñàkk xam li Sëriñ Tuubaa woote woon mbaa nga ñàkk xam ni mu yare woon ay magam moo lay dal waaw muy fii muy feneen ak feneen ak feneen waaye damaa jubloo indi misaal rek ci Sëriñ Bay Jaxate ci ni mu waxee ci wàllu tawxiid na foo xam ne dafay tagg Sëriñ Tuubaa ba ne ko sa fan yu ne wéy sa jëmm ji wéy ñu topp lay wéy tofal la woy foo jëm ñu wër la ngir jëmmi yàlla ka tax ñu gëm la ba jox la mbiri kon kooka fa mu war a teg Sëriñ Tuubaa teg na ko fa te taxul luy niru ak bakkaale gi ñu ko mën a tumaale mu jaxase ko foofu ci diggante bi loolu ma jubloo wax rek ni juróom benn yi yonente bi doon wax ak waa Madina ca bay'atul Aqaba tey lañ ko gën a ittiwoo ndax ba fi mu toll mi ngi dox te lu yàqu ci am réew loolu ko yàq
bokkaale moo ci jëkk ab jullit dafa war a moytu sàcc bari nañu woyofal lool sàcc nga xamante ni lu ñu jàkku rek jël ko waaw fu ñu ko gisee bu ñu gisee lu ñu bëgg dañuy jàpp ni léegi moom sàcc moom yàlla waxu ci dara njaaloo lu tasaaroo ray ki sax moom xaj na ray moom du habitude du Sénégal waaye xanaa moom loolu ñuy wax planning familial nga xamante ni da ngay jël ay comprimé ngir wàññee ko am njur mbaa nangam nangam yëpp day mel ne day dugg ci domaine u ray ay nit ngir nangam nangam waaw loolu damaa jublu wax rek ne lu tasaaroo la ba jamono bi ñu toll nii ittewoo nañu ko ni ko yonente bi ittewoo woon ñu jaayanteeg moom ci jamono boobu ci bay'atul aqaba ci njëbbilu Màkka bu kon loolu ab leçon la bu ñuy soxla ci jamono bii ñu toll ci jullit yëpp nag ci penk ak soow jullit yëpp ittewoo nañu ko jamono bi ñu toll. kon biñ jógee ci Taif ci ak déggin yooyu ñu dégg foofu ñu jàll ci gàddaay gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay yonente bi gàddaay gi mu gàddaay mook ñi mu àndal ci jullit yi jóge Màkka dem Madina defu ko ngir daw loolu la ñu war a jàpp defu ko ngirug ragal defu ko ngirug naagu yërmande yàlla defu ko it ngir ni ab tukki la boo xam ne day dem noppali bakkanam foofa ngir fii coono bi daa metti ci coono bi woote bi dafa metti déedéet jubluwu ci loolu waaye gàddaay gi dafa doon ab baaraas bu dox diggante dëgg guñ doon néewal doole ci béréb ak dëgg gu nekk ci béréb lii ba dafa ba mën a dox na mu ko bëggee dëgg gi genn nekk na Màkka ñu di ko fa bundu xatal di ko xatal ba la mën a dox doxu ko ñu fab baaraas doxali ko ci diggante ñaari dëgg yooyu dëgg gi woon ci Màkka moo nekk ci Madina waaye dëgg gi dafay néewoon doole ñu di ko bundu xatal dëgg gee ca Madina rek daa doon koo xam ne dafaa am doole libre ba mën a wane li mu bëgg a wane loolu yi kon mooy maanaam gàddaay gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam gàddaaye Màkka dem Madina waaye du caagee ne daw la ci jublu mbaa mu jubloo noppalu yi ci coono yu bari yonente bi gàddaay na mook jullit yi jóge Màkka bàyyi fa seen alal yépp te alal yi seen ngir dund moom lañ doon sonn ngir dajale ko bàyyi seenum réew mañ miinoon ngir fonku pas-pas biñ gëm muy yàlla miñ gëm bëgg a doxal la maanaam ngëm moomee moo tax ñu bàyyi seeni alal bàyyi seen kër gañ miinoon naka jekk dem ci beneen dëkk di ko fa dund loolu kon waras na see jànge ni nit ki bu yàlla fooree ci ab xolam lépp woyof ci moom ndax ñooñu mboolem alal ji ñu daan dajale bàyyi nañ ko fa réew mañ juddoo woon miin ko ba doon magi jëmm it attan nañ koo bàyyi ngir bëgg a dëggal seen diggante ak seen borom kon loolu ab ders la bopp waras na ko ci jànge ndax foofa ca Yasrib ba ta mooy Madina ba mu demee fa la taxawalee ab nos bu yees ci société islam bi mu taxawal nos bu yees bi mu taxawal nag xaajale ko yi amoon ci diggante ki ñàkk ak ki barile ak xaajale ko yi nekkoon ci diggante gorsi ak jaam bi xaajale ko yi nekkoon ci diggante ki bokk ci giir sàngam ak giir sàngam yooyu yëpp foofa la seey ruy ba kenn gisutul la ca bokk foofee ci Madina la yonente bi amee maanaam mën a taxawal li mu bëgg a taxawal ba xaajale ko yi amoon ci diggante nit ak yëpp dafa seey ba amatul ñu doon ay jullit mbokkoo gépp mbokkook diine la léegi ñu doxal ko doxin woo xam ni kenn mësta gis ku doxal lu mel noonu ci liñ xam ci taarixu adduna histoire adduna foofu ci Madina it fi la yonent bi sallallahu alayhi wasallam sosee ab arme islam ci muhaajiroon ak lansaar yi arme boo xam ne li mu bëgg a tasaare ci mbalug diine ñoom ñoo ko koy tasaareel ba doole ji Quraysh amoon arme boobu ci fatfu Màkka ñoo dem tasaare doole joojee ba foqar ci Màkka ci seen loxo moo jeexal jaamu xiram ci biir jasiratul arab maanaam arme boobu mu formé ñoo jeexal loolu moo tax gàddaay gi doon xew-xew bu rëy ci taarixu da'wa islamiya ndax dafa mel ni yonente bi ngañaay lim gañe ci jihaad gi mu doon jihaad ngir jotal lim bëgg a woote ngir jotal yonente gi day mel ni foofu yi la gisee ngañaay ci gàddaay googu bi mu gàddaayee la am ngañaay loolu mu soxloon moo tax bokk na ci njàmbaare ko Omar ak xelam mu rafet ak xikmaam wax gi mu wax ni gàddaay gi dafa wax ni gàddaay gi moo xaajale diggante dëgg ak i neen kon na ngeen di def seen dati taarix ci gàddaay gi na ngeen ko ci def nga xam ne kon taarixu gi bi ñuy taarixal ci gàddaay gi Omar ibn Khattab moo ko digle ci ak yeewuteem ak xikma yàlla tagg na muhaajiroon yi comme ni mu taggee lansaar yi ndax lansaar yi nga xamante ne ñoo dëkkoon Madina it ñoo leen teeru bu rafet yaatal leen bokk ak ñoom seen lépp bokk goo xamante ni kenn mësu gis bokk gi ñu mel ci benn taarix ci taarixu àdduna moom la yàlla wax ni wasaabiquuna al-awwaluuna min al-muhaajiriina wal ansaar walladina tabauhum bi ihsaanin radiyallahu anhum wa radu anhum mu ni ña gàddaaye woon Makka ña jëkk gàddaaye Makka ak ñi leen yaatal ca Madina
ak ñi leen topp ci rafetal ñun ñëpp yàlla gërëm na leen ñu gërëm ko nga xam ne ngërëmul yàlla kon yàlla seere leen ko foofu. gàddaay it dafa bokk ci yoon yi mboolem defarkat yi daan jaar mboolem ñi daan defar jaar nañ ci gàddaay. gàddaay dem ci béréb bu bees boo xam ne fa lañ mën a taxawale la ñuy woote. taarix nettali nanu ni Ibrahim gàddaayoon na jóge Iraq dem Saam ginnaaw bu ko waa Faris sonalee bëgg koo lakk ca sawara wa gàddaaye woon na Iraq dem Saam loolu histoire nettali na ko. histoire nettali nanu ni Moussa gàddaaye woon na Misra ànd ak ña ko gëm ñuy daw Firawna ak i soldaaram dem fële dem waaw gàddaay génn dem booru Israël. histoire nettali nanu ni Isa gàddaayoon na ci jóge Baytulahm jëm Jérusalem mooy fi ñuy wax Quds léegi Isa gàddaayoon na ci Baytulahm dem foofu loolu lépp histoire nettali nanu ko kon gàddaay mën nañ ci jànge ay dërs yu mag yi nit ki nu mu war a muñe balaa ak nu mu war a waranteeroo ci lim gëm ak nu mu war a saxe ci lim gëm ba ko ngañaay di fekk si kon daanaka jeex na xam naa li ci des mooy gàddaay ba tey am na leneen lu muy def ci jullit bi mooy danañ ci dégg ni gàddaay daw dem ci yàlla lay tekki te daw dem ci yàlla képp rek saa bu koy ab jullit defee gañe na dundu matériel gi nga xamante ne moom itam day xëccoo ak yàlla doomu aadama bi saa bu nit ki dawee dem ci yàlla rek léegi ngañaay daal nay tàmbali am moo tax yàlla bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay boobu mu tuddee ko ngañaay daal ni illa tansuruhu faqad nasarahullah iz akhrajahu allazina kafaru sanis ne mi ngi jóg ànd ak ab Seydina Abubakar làqatu ci am xunti te teewul yàlla làqatu boobu ngañaay la ko tuddee ngir daw gim gàddaay jëm ci yàlla rek mooy jëmmi ngañaay lay tekki jullit yi it yàlla def leen digal ñu daw dellu ci yàlla nee na fa firru ila allahi inni lakum minhu nazirun mubin loolu ba tey yàlla digal na ko jullit yëpp kon gàddaayu jullit bi gise nañ ci ne dana ko andil dalu xel dana ko andil ndimbal lu bàyyi ko ci yàlla ndax yonente bi mu nekkee Abubakar ci xunti mi dafa wax Abubakar ni ko laa tahzan inna allaha maana bul jàq bul tiit ndax yàlla nun la àndal kon gàddaay ba tey des na ci déggee ni ab tegtal la ci ak sellal ak bëgg yàlla te sellal ak bëgg yàlla nag dana waral ci nit ki mu bàyyi lépp lu yàlla tere moo tax yonente bi ne al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi waaye nag wal muhaajiru man hajara ma nahaa Allahu anhu daani waaye kii gàddaay nag mooy ki fekk li yàlla tere mu gàddaay ko loolu moom mooy kii gàddaay dëgg gàddaay dem ci yàlla nag jamono bu ne yéene ju sell moo ko war a lal mbaa du doon gàddaay gu jëm ci yàlla ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na fa man kaanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi képp ku gàddaay te bu ngay gàddaay nga yéenee gàddaay dem ci yàlla ak yonentam gàddaay googu yàlla ak yonentam danañ ko nangu waaye nag wa man kaanat hijratuhu li dunyan yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi waaye koo xam ne bi ngay gàddaay adduna la tax di gàddaay mbaa jigéen joo bëgg a takk moo la tax di gàddaay la nga jóg ngir moom rek moom nga ca amee leneen andi woo ko ci kon gàddaay jëm ci yàlla laaj na yéene ju sell jooju mu laaj moo tax biñu demee ba Fathu Makka am te boo jógee tey fii di gàddaay di dem Makka it foofa dëkkub jullit la rek jaratul gàddaay moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni la hijrata ba'dal fathi walakin jihaadun wa niyya ginnaaw ba Fathu Makka amee gàddaay amatul li fi des mooy jihaad ak am yéene ju rafet kon foofa ab yemukaay la ñu taxaw fii ci liñ ci déggee yam ak foofu yéen ba beneen yoon kon ñu dugg ci marxala madina bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu di ñaan bokk ci yëpp nag ak dégg ak topp